laa ilaha illallah faal ji faal faal waaw laa ilaha illallah faal. laa ilaha illallah faal. laa ilaha illallah waaw. faal gi moom olof rek la mooy laa ilaha illallah faal mooy faal jëlal. du faal sant bi. déedéet faal jëlal. mi ngi mel ne man la faal lii. waaw faal xam naa li nga wax bu baax. loolu la li tax ma laaj ko dafa am nu ko xamul. an kay ma xam naa li ma la wax. waaw kay wax naa la léegi loolu ne la loolu rek la. du kuy bokkaale. déet mukk jërëjëf. bokkaale de. leer na te fi ne faal boo ko limoon boo limoon faal. 111 la lay jox. boo limoon kaaf yi fi ne 111 la lay jox. la ilaha illallah. macha allah yaa oustaz. mat na. maanaam laa ilaha illallah. tel faal ci wolof. faal mooy jëlal waaw faal jëlal. ndax laa ilaha illallah moo tax ñu di xeex de. Saalum faxal la ñuy wax faxal jël. musta xeex ngir dara. ñi naan fafal jël. musta xeex ngir dara lu laa ilaha illallah. loolu laa bëggoon mu leer. yonte musta xeex ngir amul benn xare boo xam ne julli tax ñu def ko. amul benn xare boo xam ni koor tax ñu def ko. ndax loolu lépp da ngay gëm doo ko def boo gëmul doo ko def. mukk ci barke la. moo tax Seex Ibra dañuy jël sàll wi sàlloo ko te ku ko wax nag sañu ni ko doo julli de. déedéet. am na ci alxuraan ci téere bi. yaa ayyuhal lazina aamanu izaa darabtum fi sabilillah fatabayyanu. liman alqaa ilaykum salaam. wala taqulu liman alqaa ilaykum salaam. lasta mu'minan. tabtaguuna arda alxayaati dunya. kon fa indallahi maghanimu kasiira. kazaalika kuntum min qablu. famanna Allahu alaykum fatabayyanu. inna Allaha kaana bimaa xabiira. sadaqallahu al-aziim. dañoo génn di xaraj rek leen ci saxaaba yi. yu noor ndawaan yi gis ab sàmm mu ni laa ilaaha illallaah ñu jàpp ko. du ma ko nangu alal ji. ni ko gëmoo. waaw ni ko gëmoo lasta mu'minan. Allahu akbar. te dara lu may tab taxoona xaradal xayaat dunya bëgg a jël lim yor doo nga tax. ngeen génn ko ci diina ji. waaw. est-ce que. ñu bëgg koo génne. waaw yàlla ay wàcc leen wala taqulu liman alqaa ilaykum salaam lasta mu'minan. tabtaguuna arda alxayaati dunya. ne ko fa indallahi maghanimu kasiira. def ngeen erreur. kazaalika kuntum min qablu. kazaalika yéen ñii. kuntum min qablu. est-ce que. yéen ak moom a yemoon. bu njëkk. waaw. kon fa tabayyanu delu vérifier baax na. avant ngeen def la dara. waaw. macha allah Seydou Moustapha. inna Allaha kaana bimaa ta'maluuna xabiira. sëñ bi mën na nag mën na. bimaa ta'maluuna xabiira. la ca biir suñu borom a ko xam. moo ko xam. mu ngi ne ceewu si seen i jëf. kon kenn du jugé kenn. déedéet buñ kon lu ñu fi yàlla indi. benn juge am. yàlla la waaw lu ñu fi yàlla yéen koy jëf leen nañ def rek nañ dem ba ëllëg rek. waqul ya'malu fa sayara Allahu amalakum. waaw wa rasuluhu wal mu'minuun. waaw te loolu kat yàlla la ko tere yonente bi la ko tere la. sallallahu alayhi wa waaye sallam. bu njëkk xam nga ku mas a def balaa jant bi wan la ko ndax yàlla moom fi xulóo bi maradun fasaadahumullahu maradan. bu ngeen dof mu leen gën a dof foofu. macha allah. wala hum. xasaabun alim. alim te xasaabun alim xasaabun muhin bokkuñ de. de benn bii ba aji métti dal ji yax la. alim. mangoog. macha allah. kon nag. alim. kon nag loolu daa mat a bàyyi xel oustaz. kon nag sëriñ bi. lu dugg ci waxtaan wi nag. macha allah. sëñ da doon nuyoo rek di. da doon nuyoo. macha allah jërëjëf oustaz Pape gërëm bu baax Cheikh Mouhamed Moustapha ci ni nga ko waxee ci muqaddima muy introduction bu am solo. nuyoo bi rek doy na émission. macha allah mooy li oustaz Pape di wax. Sidi Ibrahima la kenn xamul lu mu doon. noonu la ko oustaz Pape di waxee macha allah. ndekkal si ñi di seetaan ñëpp waaye suñu wëllëre di taalibeem. Mor Thiam di kenn si ñun. macha allah di nit ku baax moom Cheikh Mouhamed Moustapha rek lay noyyee. te xam nañ si dara ñu ngi koy nuyu El Hadj Mor Thiam. di ko ñaanal yàlla fële ca Mbaaw ak njaboot gi yëpp. sëñ Sañang Mbaye. waaw Sañang taalibe sëñ Amdi Fall. macha allah ci kii waaw. macha allah moom itam di soppi sëriñ bi. macha allah di si ndokkeel sama yaay. soxna May Galas. ndax màggal bu jotee bésu màggal. bu ñu mosee dara ba pare si néegam bu Baye Fall yi ñëwee di indi addiya. man la naan jógal defal ma waxtaan. si kanam Baye Fall yëpp. di ko nuyu di ko ziar. ak Baye Fall Cheikh Abdou Karim Mbacke ak ñoom ñëpp fa tabarakallahu macha allah. Cheikh Moustapha fi ma bëggoon ñëw mooy fii gaa yi indi léegi. ndax nee naa sànq bi ñuy tàmbali kenn mënul wax Sidi Ibrahim te sa xel dem du dem ci zikar surtout kaddu laa ilaha illa allah ma bëggoon nga ñëwal ñu ci ndax yàlla wax na ko fazkuruni azkurukum waskuru li wala takfurun yaa leen amanu zkurullaha zikran kasiran dee leen ma tudd dee leen ma bàkk ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yooyu yëpp jàng nañ ko Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak zikrullah ba mu nàmpatal si njabootam ba nga xam ne am na kaddu goo xam ne ak air boo xam ne bu jibee faw sa xel si jënn jëmm rek lay dem muy borom soroor ba Sidi Ibrahim ak zikrullahi Cheikh Mouhamadou Moustapha
balaa maay wax dara. damay tegtaloo ci ki nga xam ne mooy ngën ji bindeef. sallallahu alayhi wa sallam. dane woon saxaaba yi jaddidu imaanakum. bi laa ilaha illa allah. ñu ne ko kayfa nu jaddidu imaanana. yaa rasulallah. sallallahu alayhi mu ne fa xuulu. laa ilaha illa allah. de leen yeesal seen ngëm. waaw ñu ne ko nu ñu yeesale suñu ngëm. waaw mu ne bu leen jóg di bàkk di tudd turu laa ilaha illa allah. loolu tax Baay Faal seen ngëm du yees fu mu toll. laa ilaha illa allah. seen ngëm du màggat. laa ilaha illa allah. te Sëriñ Tuubaa bi mu way téere bi ñu wax. radiyallahu taala. bi mu way téere bi ñu wax Masaalikul Jinaan.